jërë ngeen jëf mbokk international Vox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu ngi jàkkaaru jëmm ju doy waar waaye jëmm joo xamante ni dafa jàngi njàng ba ñaan jotee waaye tamit dafa dem gëstu xam-xam ba xam-xam jotee muy jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar moom nag ñu ngi ko gën a xam ci Cheikh Fallou tey ñu fas yéene Cheikh moom waxtaan waaye laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi Cheikh Fallou maa ngi lay nuyu te di la siyaar. waaleykum salaam noo ngi lay delloo nuyu ak siyaar bu baax. di tàmbalee suñu kàddu auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. fattaahu wahaabu yaa rasaaq yaa maliki liftahu wahabliya abwaaba risqi bi kullana. ñoo ngi lay nuyu di nuyu mbokk bépp fu waay nekk di ñuy bàyyi xel baa ngay bàyyi xel suñu kàddu la ñaanal jàmm. di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp jàmm bismillah. jërëjëf mi ngi noonu sëñ bi tey ñu fekk si la sa kër fas yéene Cheikh waxtaan bi ci jiitu dafay bokk ci actualité bi nga xamante ne jamono ji wax dëgg fa yàlla doon nag tiis ci askanu Mbuur muy gaal googu nga xamante ne da doon utali tugal far yàlla ñu ci bari ci askan wi daal ci ñàkk seen bakkan sëñ bi nga doon kilifa bokk ci réew mi dëkk ci réew mi ba nga gisee loolu nan la def. xanaa am ci lu nu métti lool ak tiis. ndax ku ne cim réew jee am fa ti nga ko yëg sa xol. te itam dana métti lool waaye léegi nag ginnaaw dogal suñu borom. doomu aadama bu ci nekk war ngay moytu lu bari bari. ndax lu bari ci lu ñu lor. ñun doomu aadama ñoo ci yóbbu suñu bopp. ndax am na ci loo xam ne bu ko ñëpp dee moytuloo nit ñi ñu baree bari dañ koy moytu. donte ñu koy def ñu bari xel mu gàtt wala am lu ñu bëgg jàpp ni foofu rek la mën a jaar ba am ko moo leen ciy dugal. waaye ñoo leen ko moytuloo bu baax te leen massawu ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen njaboot. wala ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen mbokk. di ñaan suñu borom yërëm leen te jéggal leen. te xaal leen àjjana firdawsi. te leen massawu coono bu baax a baax ñi ci nga xam ne dañ ci am ay gaañ-gaañ itam. di ñaan ñu am ak wér ba dellu seen waajur ba seen njaboot ci diir bu gàtt-gàtt barke Seexul Xadim bismillah. mi ngi noonu loolu mënu woon a ñàkk ñu daal koy waxtaane ndax da ngaa bokk ci réew mi donte nag wax dëgg fa yàlla xam-xam bi mi ngi ci yow te jàng ko ba jàng jotee waaye laataa loolu nag sëñ bi dañu woon mënu ñàkk ñu waxtaane actualité waaye nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu xam-xam sëñ bi bu ñu nee seet wax si jëmm ji bu ñu nee seet wax dëgg fa yàlla kenn mënu lu cee génnee ndax ñu bari jàpp nañu boo leen di seetal da ngay mel ni da ngaa dëkk ak ñoom wala da ngaa am koo xamante ne moo lay wax sëñ bi loolu la looy seetee ak looy faral di seetee. man nag wax dëgg yàlla ku ma xam-xam ma ci mbirum ñaan yàlla ba ma dee ndaw ba léegi ci laa nekk musuma ko wàcc benn yoon xam ci ay bunt ak ay yoon woo xam ni itam képp ku ma ci jaarale ci kàttan suñu borom ndam rek nga ci jëlee loolu nag li ci jiitu mooy li nga ma laaj muy mbirum seet ndax doomu aadama bala nga mën a jëflante ak moom ci dara wala nga koy dimbali ci menn mbir faaw nga seetal ko xam ay mbiram li ci nekk lépp ndax seet li ci aju dafa bari waaye nag dëgg-dëgg seet nag moom day aaju nit ki nga am turam ak tur waajur mu jigéen def ci yitte ju rëy mën a xam ay mbiram dëgg-dëgg xam li koy gàllankoor xam li ko sabab mën a xam li koy dindi ba bépp mbir mu doomu aadama bëgg ci àdduna mbirum seet ci ngay jiital man cee xam lu leer man alxuraan def waa tul bu yoota mi na baabiha lépp looy def dee ko jaar ci buntu ba moo tax seet nag mbir la moo xam ni doomu aadama bu ci nekk war ngaa fexe ba di ko xamlu xam ko xam gu wér goo xam ni faaw mbir yu bëree bëri ci ngay mën a jaar ba xam ko loo jaar ci mbirum ñaan yàlla ak lu mën di doon moo xam ki nga xam dafa tawat ak tawat di ko jaaxal wala ki bëgg a jàpp aw yoon ba ki nga xam ne dafa am lu mu bëgg ci àdduna bëgg mu yomb ko loolu lépp mbirum seet ci nga mën a jaar ba xam ci lu leer loo xam ni ngi maa taxaw doomu aadama waaye seet nag bëri na ay façon yuñ ci wax ak ay mbir waaye nag bi ci gën a wér borom xam-xam yëpp dëppoo ci ndax tey jot ngeen ko moyut ak itam fi ngeen ñu fekk waaye kon dana andi tableau bi leeral leen ci xam-xam bu leer ci mbirum seet ak bunt yi ci nekk ak jaaruwaay yi ci am ndax li ci juddee dafay bokk ci xel mu nujum nga xam ko xam gu wér man cee seet man cee faj tawat man cee dimbal doomu aadama ci bépp mbir xel mu nujum nag di xam-xam boo xam ni damay wax ni wax ci aw làmmiñ li ci aw làmmiñ mën a wax lu néew la waaye dëgg-dëgg la ca biir nag sirul la boo xam ne sirul kaw ni doomu aadama faaw mu gëstu ko mu nekk ci biir jëmmam nga xam ne bu dee dox ak ku mën di jàkkaarloo ci àdduna dina xam ne kii toog am na ci moom loolu nag mooy mbirum xam-xam boo xam ni fu waay mën di nekk yor ko jurul nga yóbbaale yi saak jurul nga yóbbaale dara sa jëmm bépp ak sa kaamil alxuraan foo mën di nekk loo bëgg xam ci àdduna ak lu mën di doon kon loo bëgg dimbali doomu aadama mën ko cee dimbali gàtt-gàtt moom xel mu nujum di xam-xam boo xam ni faaw nga jaar ci mën a seetal doomu aadama sëñ bi ñu bari dañoo dem ba nga xamante ni wax dëgg fa yàlla sa mën ak seet da leen a yéem bi ci jiitu bokk na ci ni ngay gisee nit ñi ci lan la maanaam tey jii da ngay seet ci tomb ci ramlu wala da ngay seet ci li nga xamante ne moom mooy kurus wala ci alxuraan wala ci seetu wala ci ndox ci lan ba tax na tey résultat yi di gaawee noonu waaw xam nga li may seeta moom nekkul ma maa toog di ko leeral doomu aadama waaye ki nga xam ne moo am yittey seetlu waaw woo ma ni ma damaa bëgg a seetlu waaw ak mépp mbir mu bëgg xam bu ma ci wax dara na ma woo ni ma damaa bëgg nga seetal ma di ma diglu yow soxlawul mu lay wax dara déedéet bu ma wax dara bu ma wax mel ni mbir li mu ma bëgg xam loo li mu bëgg xam ci jëmmam bu ma ci junj dara bu mu la ci junj dara ak lu man di doon da koo xam ba ne bëgg ci lu ko gën a leer sax bu ma ci wax dara na ñëw ni ma damaa bëgg nga seetal ma wax ko li muy laaj wax ko liñ ci war def mu toog diglu ma waaw mbirum seet moom noonu lañ ci doxee
mais dégg naa sëñ bi léeg-léeg nga seete nit ko ni ko lii mooy sa sarax dee ko def boo ko defee say aajo faju moo tax man la mbirum ñaan yàlla lépp dafa aju seet ndax nit ki boo mënee seet dëgg ki nga xam seet gi ban sarax la génnal doomu aadama bi dëgg la mooy sarax boo xam da ko daan génne mu koy lor nga moytuloo ko sarax bi nga xam ne daw ko def te moo ko mën a jariñ nga fexe mu koy def doomu aadama yu bari nag am na tawat yu leen jaaxal lool fekk benn sarax bu ndaw bu war a génn seen jëmm wala mu génn seen alal waaw wala ci loo xam ne dañu ko doon sàmm lu mel ak jur waaw yooyu yëpp moo leen téye nga xam ne ko génn woon seen mbir day sotti benn doomu aadama itam boo xam ne day ak njaboot dañuy tawat wala ñu dëngoo fekk am na sarax bu leen mën a boole seen poids mystique baa yu mel noonu boo ko defoon mu saafarawu waaye du ko xam bari ki nga xam dafa jug ngir wuti papier lu mel ni ay këyit wala bëgg a tukki wala mu ne ci bitim réew am fa jafe-jafe bépp barab bu nekk rek ñu dàq ko fa wala itam fa doon yaakaar du sotti wala itam bu demee déposé mel ni mbir ba am ci yaakaar moo xam da ngay su xam day nekk bitim réew di sàkku mel ni mbir am ñu fa nekkandool ñooñu moo leen fa jiit fop waaye ñun bu ñëwee mbir day yomb ci ñoom lool mu jaaxal leen ñooñu leen yàlla dimbale moo dañoo xam seet gu leer ku leen mën a seet gu leer xamal leen seen sarax xam bis bi ñu sàkku ci mbir yi dëgg la xanaa xamoon ni doomu aadama bu ne am na bis boo xam ni moom la war a sàkku lépp lu muy yóotu ji am na couleur boo xam ne itam bu koy sàkku ji moom la war a sol ba ci péri jaaru yi doomu aadama tak dinaa ci ñëw naa ci leeral lu bëree bëri kon sëñ bi nit ki warul comme par exemple buy dem di déposer ji wala muy uti dara warul sol n'importe quel yére warul saraxe n'importe quel sarax parce que sama sang dañuy jékki-jékki xëy suba bëgg a saraxe rek jënd banaana pom wala jënd ndox wala mburu rek saraxe nit ku ne waaw dafa am poids mystique bu nekk ci jëmmam am sirul kooni bu mu àndal am xadatu nafsiyam am saraxu biddiwam am saraxu tabixam loolu lu ci nekk nag bokkuñu ndax doomu aadama bi nga xam daa war di saraxe lu mel ne am soow waaw kooku buy tudd rek day lor boppam te doomu aadama dañoo bokkul am na ko xam boo ko seetee da nga xam ne kii lu mel ne xeeti jinne li ñu ko waxee rab dafa ne ci moom waaw kooku am na yam da ko war di moytu ki nga xam ne itam lu mel ni cat dafa mën a taa ci yaramam ko nga xam biddu az zamsu muy xeet yoo xam ni bu doomu aadama bu ci nekkee rek faw li mu war di saraxe du bokk ndax am ñoo xam seen sarax néew na lool am ñoo xam seen sarax xaw naa diis loolu nag muy aju nit li mu bëgg ak li ne ci moom ak li ko yitteel loolu nag doomu aadama faw da koy xam ndax nit dina gis nga génnal nit ab sarax mbokkam mu gis kooku ay mbiram saafara wala mu la mu bëggoon mu am ko mu ñëw naan sarax bi nga defal diw laa bëgg nga defal ma ko fekk ne seen mbir bokkiwun loolu mooy mbirum sarax loolu nag li koy génne ci doomu aadama mooy seet gu leer wala listixaara rawxaaniya listixaara day mbir moo xam ni boo ko defee la doomu aadama di nga xam dëgg mbiram xam lim toog ak lim bëgg a ñoddi ak lim bëgg a jañ lépp nga mën ko cee taxaw loolu lépp mbir la moo xam ni seet ak listixaara moo ci mën a yóbbu doomu aadama dëgg la nga doog a ñëw nag ci mbir yi nga xam ni moo ci aju macha allah ayca mi ngi noonu wax dëgg fi yàlla loolu nag xam-xam moo koy maye ak jàngi ndax kii nee naa la jàmbaar la loolu ci wàllum xam-xam da ko jàng ba jàngi jotee waaye tamit wax dëgg fi yàlla deful dara yitteem lu dul ñaan sëñ bi dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy wàllu nopp ñu bari jàpp nañ ni nopp mooy boole jëkkër ak jabar wala ñaar ñu féewaloo wala ñaar ñu tas nga ne ma déedéet loolu du nopp sëñ bi ci wàllu nopp laa bëggoon nga waxal ma ko. waaw mbirum nopp laaj nga ma loo xam ne sawar naa tontu la ci wàllum nopp dégg ñu bari yóbbu ko fu mu àggut dëgg la wala ñu dugal ci lu ci bokkut nga xam ne boo nee tuddee turu nopp sax nga jàpp ni loolu amut wala itam ni ñu koy waxee demewul noonu dëgg la te mbirum nopp ba ko mag ñi daa def lu dëgër wala lu wér moo taxoon ñu ko daa def dëgg la xanaa xamul nit ñi nga xam ak njabootam dañoo ti saaroo kee jëm gauche kee jëm droite mënuñoo ànd kooku mahabba wàllum boole da ciy dox dëgg la ki nga xam dafa dem ba bitim réew bàyyi soxnaam waaw ba noppi ab diir dem ba ab liggéeyam doxatu ba nangam soxnaam bëgg ko woon ginnaaw wala ñu ami coow waaw kooku wàllum mahabba muy nopp da ciy dox dëgg la ki nga xam ne dafa nekk ak soxnaam wala borom këram bëgg ñoo tàqali ko ci àdduna bëgg seen dund neex lool kooku wàllu mahabba da ci dox muy nopp dëgg la ki nga xam ne dafa nekk ak nit xëy ñàkk ci alal ju bari ba ay mbokkam ñëpp jublu ci dëgg la am ku dox suuf dox ci tànk yàq wala ñu dëddal leen kooku wàllu mahabba da ci dox dëgg la yooyu yëpp dafa am ay yoon waaye benn bokku ci ak moroomam dama ko doon leeral benn ku fi ñëwoon di sàkku xam-xam barki démb bi na àggee ci wàllu woo muy wàllu mahabba muy luy boole ay nit ba nu mën a ànd ci jàmm ma koy leeral mënu ma sëñ bi man lii nag dama ci jaaxal mooy waaw man ma ci jox yoo xam ne dama koy jëfandikoo waaye yenn saa yi ma gis ko yenn saa yi dama ko gis dëgg la ma koy leen ko loolu lu ko waral doomu aadama juróom-ñeenti tabixa moo taxaw ci ñoom tabixa bu ci nekk am na wàllu mahabba gu ci nekk doomu aadama bu ci nekk am na tabixa boo dëppool dëgg la te góor bokk koog moromam jigéen bokk koog moromam dëgg la te faaw nag nga raf seen biddiw xool seen tabixa boole ba mu nekk génn kër goo xam dañ fay ànd nga xool tasxiit ga fay dox wàllu mahabba googu mën ko liggéey mu jàpp dëgg la loolu nag ba mun moom mooy waral nga defal kii mu gis defal kii di gis dëgg la wala nga jox kii àpp sàngam mooy waral yu bëree bëri yu may dégg yoo xam ne ñaare ci wàllu yi lay juddoo loolu moo koy sabab waaye képp koo xam ne moom farata moo la ci tax a jug ak koo man di doon ci àdduna te nekkul ay caaxaan ndax am na loo xam ni doomu aadama booy def lépp lu nekk mooy xam-xam dafa am lu positif ak lu négatif mooy lu baax ak lu safaan ak lu baax dëgg la yow mi def nag war ngaa xam bu baax a baax li ngay def ak ba xam mën naa jëriñ doomu aadama ak ba xam daa mën a lor doomu aadama nga moytu luy lor
di def li nga xam mën naa jëriñ ay doomu aadama. dëgg la loolu ci wàllu mahabba da cee mat a leer bu baax a baax. mais sëriñ bi ñu bari dañuy wax di faral di wax naan noobu 24 heures maanaam nga dégg ki naan noobu jooni jooni noobu 72 heures no maay nopp léegi mu jàpp léegi yow mi nga xamante ni jàng nga xam-xam wax dëgg fa yàlla gëstu nga xam-xam loolu da nga koy firndeel wala lu am la nopp ay 24 heures maanaam nopp léegi mu jàpp léegi xam-xam waaw sonn naa ci lool jàng naa ko ay tarbiyo ko nu ne dëgg la def naa ci lu ne dem naa fu ne sàkk ko li waraloon nag man bi ma dee ndaw ba léegi sama waajur ak samay kilifa xaw ma lenn ci lu nekkoon lu ñaan yàlla dëgg la ma xam ni kon am naa ci cër kon boo màggee war naa fexe ba loola doonte donuma lépp ma am la ma ci donn dëgg la moo loolu teel nekk sama yitte ngir ma sàkk ko xam ci loo xam ni itam ñaari neexul lu ma mën a nekkul lu man mën a toog di ko leeral dëgg la waaye noobu 24 yi rek 48 heures yëpp damay dégg ñu koy wax waaye daal xam naa mbirum ñaan yàlla mën na cee xam yoon woo xam ni fi mu toog mën naa defal doomu aadama bi ay mbiram suñu borom def ci sutura loolu nag amaana sax du aj ji li ngay defal nit ki waaye loolu sa jëmm lay nekk sa jëmm lay nekk doomu aadama moom day fexe ba mu nekk ci jëmmam dëgg la mooy ay ijaaba mooy waral doomu aadama wax la soxlaam sax doo bind jox ko doo def dara aajoom faju fa sensé dëgg la loolu ci doomu aadama lay nekk doomu aadama mooy fexe ba loolu leer ko suñu borom tàbbi ci jëmmam bu nekkee nag lépp lu mu bëggal doomu aadama loolu day yomb bu amee yéene aajo doomu aadama faju rek suñu borom fa sens da koy faj dëgg la man nag ñaan yàlla nekkuma ci kuy àppal nit benn àpp ndax man xawma kañ laa fi ne ak kañ laa fi jóge dëgg la li nga man nit ñëw wax ma soxlaam ma xool lu leer ak yoon wu leeru ma ci mën a jaarale ngir am yéene fajal ko def ci sabab yu wér nag luy tax loolu mën a sotti suñu boobu def ci ndam dëgg la waaye da yàlla mi amul kumpa ci dara bépp doomu aadama moo ko defal ngir bu gàtt damay gis ni yàlla da ci def ndam suñu boobu nag mooy dogal dëgg la waaye nekkul li ma ci war laay def rek li des ma bàyyi ko loxo yàlla waaye dama suñu boobu dama ci defal ndam lu sedd guy loo xam diir bu gàtt damay gis ni aajo nit ki faju lépp lu aj ci wàllu ñaan nag man noonu laa gis suñu borom defal ma ci tawfeex moo tax nag man ñaan du ma ci fo du ma ci folu dëgg la ndax gis naa cër bi ma suñu borom defal dëgg la ndax samay at baree gut te boobu ba tey amul kenn koo xam ni jëflante na ci mbir itam ay xel yaa di ci dugg wala itam suñu jëflante ñaaw ba dara yàqu ci dëgg la li ma ko may lépp rek doyloo sama borom ba noppi sax ci li nga xam ni xam naan képp ci sax suñu borom day defal ndam ci mbépp mbir dëgg la loolu ci la nekk masha Allah jërëjëf jëmm ji mooy Cheikh Fallou di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam waaye tamit di jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar moom nag daa judd ci ñaan wax dëgg fi yàlla mu doon xam ne lii ñaan cëram la mu daal ciy dox wax dëgg fa yàlla jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam waaye tamit jàmbaar loolu ci wàllum lasaraar waaye sëriñ bi mënul ñàkk ñu waxtaane li nga xamante ne moom mooy papier ndax nag ndaw ñi nga xamante ne nekk nañu Europe sonn nañu loolu moo xam green card la moo xam visa la mooy ko xamante ne peut-être tamit dafay ñaan fii visa te mayuñu ko yow suñu borom dimbale la ci wàllum xam-xam ba loolu teg sa loxo rek suñu borom daal koy nangu sëriñ bi ci wàllum papier moom yàgg naa cee wax doomu aadama yi bañ naa ko damay toog sax di joxe ay secret yoo xam ne bëgg nit ñi di ko def ci wàllu papier muy façon yoo xam sabu xisaaban yesin yàgg naa cee joxe ay yoon yoo xam ne ki nga xam dafa bëgg papier moom bu bind la façon yoo xam sabu xisaaban yesiran waaw bu xoolee turu yaayam ak turam xadat bi mu jàpp waaw mu bind la ko ci ñaari feuille yu bokkul benn mu boole ko xorom ak parfum sangoo ko benn mu bàyyi ba war a dem ba war a xëy jàkkaarloog ñi muy jëflanteel sangoo ko li des mu raay ci loxoom na dem xool waaw ki nga xam ne dafa nekk ca bitim réew waaw xam barab ba mu sàkkoo mbir ma xam xadat ba waaw wala mu xam kam war a jàkkaarlool turam waaw su ma sabil yasaro mu liggéey ko 791 waaw na ko def xool papier moom àgg naa ci foo xam ni sant naa ci yàlla bu baax ci papier waaw sant naa ci yàlla bu baax damay xam ni ñi nga xam ni suñu boobu dogal na ñu tukki waaw mu jaay sama loxo bari na lool dëgg la waaw sama ñi nga xam ne tukki nañ suñu boobu jaay ko sama loxo bari na lool waaw loolu nag sant naa ci yàlla bu baax masha Allah damay ngi wax ni man sant yàlla rek moo war tëju di sant yàlla sama borom dëgg la ci li nga xam ne mu koy dimbalee ci mépp mbir moo xam ni doomu aadama ënd na ko ci man dëgg la yenn saa yi nit jaaxle jaal fi barab yu bari di sàkku mbir loolu taw a sotti yàlla di ko womat ba mu ñëw ci ñun ñu jëflaat ci diir bu gàtt ma gis suñu boom def ci ndam dëgg la moo tax man sant yàlla rek moo war ci mépp mbir ak lu mënti xew masha Allah ak lu mënti xew nag dëgg la masha Allah mais sëriñ bi balaa ñuy jeexal waxtu tey résultat yi nga xamante ne moom ngay faral di am maanaam résultat yi nga xamante ne retour yi nga xamante ne da nga koy faral di dégg lu bëree lu mu doon loolu nag lépp rek li ma wax sant yàlla daa ma war ab jàmm dëgg la la in zakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la sedd la yàlla wax wala ma santee ma dolli leen waaye wala ma xalabee ma teg leen nattu ba tar boo xam ne mën nay sax ba faaw te bëgg rek moo ci aju dëgg la kon ñun dañuy sant yàlla loolu li ko waral ginnaaw bi ñu sant yàlla mooy liñ xam ne xam nañ ko te yàlla may nañ ñu sax ci rek bañ cee boole dara dëgg la man mbirum ñaan ak lu mën di doon boo ñëwee awma ci xam-xam wala sama xam-xam àggu ci wala itam yitte ji ma ci mën a def mu faju awma jot googu ndax doomu aadama itam dana ñëw mu wóor ma ne kii li mbiram li muy laaj man sama gét mën a mayu ma ko dëgg la ndax bis bu yàlla sàkk ma war a xëy tuddi doom dëgg la bàyyi yégal ma barab boo xam faaw ma dem fa bàyyi mel noonu te loolu aaj na toog goo xam wala yu mel noonu wala diir bi muy laaj awma ko duma ko mën a liggéeyal dëgg la waaye it noonu lay demee ci ki nga xam ni itam bëgg naa ci ñëw ndax loolu damaa gis muy tawat joo xam ni jaaxal na doomu aadama yi muy lan mi mbiru wàllu
néegu sëy yi damay gis ni tawat la joo xam ni jamono ji jaaxal na ñu bari. dëgg la li ko waral nag yàgg naa koo leer damay wax ni doomu aadama boo gis suñu mag ñi daawuñu jëfandikoo dara ba noppi daan fi nekk diir bu yàgg seen lépp di dox ci kàttanu yàlla moom xeet dund yi bokkut ak li nga xam ne suñu jamono ji moyen yoo xam ni nit mën na ko defee ab safaan daa bari. dëgg la te jamono jooju moom lu baree ba daaw ko gis daaw ko dégg. dëgg la suñu jamono ji léegi lu ne ngay dégg ba lu ne ngay gis. dëgg la loolu nag waral ku ci am fanweeri at ba ñaar fukki at ak juróom am loo yëg sa bopp loo xam du la gënal. dëgg la itam am ñoo xam rus nañoo jàkkaar doomu aadama di ko wax am ñoom mun ñu ko jooti fenn. dëgg la ba waral ñuy gis nit fenn gis ñu jëm gis ñu dara am. dëgg la dégg ko muy wax dara rek ñu jël seen ni ak alal yëkkat yónnee ko. dëgg la leen loo xam dañ koy jëfandikoo. mu dem ba yàq seen rein. wala ma ne xeet tawat seen biir. dëgg la man bëri na koo xam bi mu ñëwee wax ma mbir yi ko daal dama ne ko dama hôpital ñu xool la. dëgg la bi ñu àggee gis ni am na benn tawat bu nekk ci jëmam boo xam ni. moo ëpp dool li mu doon jàmbat. laa ilaaha loolu li ko war a xeeti garab yi ñu jëfandikoo. dëgg la ndax alxuraan dara génnu ci. ak turu yàlla. dëgg la loolu doomu aadama bu ci sax. am na xeeti mbir yu muy àndal. yu mel ne ay dugub ba yu mel noonu nga liggéey ko liggéey bu wér. waaw bépp doomu aadama boo ko jox ci wàllu woowu. suñu moom defal ko ci ndam. man nag loolu li tax ma ci wax dama gis ni. man yàlla suñu boobu may na ma ci. dëgg la ba ma xam ne may na ma ci. ñi ma nekkale ba ñi may jëflante xam nañ ma ci bu baax a baax. ndax loolu nit dina ñëw ci man sax nekk ci waneen wàll. waaye lépp du neex a leeral. dëgg la waaye daal mbir la moo xam ni. bëgg naa ñi nga xam ne am nañ tawat ji. ñu koy saytu bu baax ndax mbir la moo xam ni itam mën nay nekkaale ak mbir doomu aadama yoo xam ni du neex a leeral te boobaa mën na ko indi ay fitna. waaw loolu moo ci nekk ci wàllu néegu sëy. macha allah ayca sëñ bi mi ngi noonu waxtu bi daan nay jeex waaye xanaa nag mënul ñàkk ñu daal lay laaj question bi nga xamante ne moom mooy question mujj ci wàllu li nga xamante ne moom mooy faju wolof mënul ñàkk muy li nga xamante ne moom mooy hémorroïde ndoxum siti jàngoro siti comme ni ko gars yi def ba bokk na ci loo xamante ne tamit lu bari la waaye tamit lu sonal nit ñi la sëñ bi ci hémorroïde ak yooyu noonu ndoxum siti. waaw bu dee mbiru hémorroïde moom. garab gi ñu ci joxe. ñaar fukki fan ak benn mooy traitement bi. ñaar fukki fan ak benn mooy traitement bi. ñaar fukki fan ak benn. waaw mooy traitement bi. bu dee nga xam dafa am ndoxum siti itam kooku traitement bi am na fi. bu dee wàllu néew kàttan itam moom tamit traitement la. xeeti tawat yooyu yëpp bu ci nekk traitement la bu ñu lay jox ngir nga jëfandikoo ko. boo ci topp traitement itam gis ci ak tan gu wér. nekkul lay calmer itam da lay faj. da lay faj ba nga tàqali ko moom bépp tawat bu mën doon ci wàllu woowu. li nga xam suñu boobu may nañu ci. boo ñëwee dañ la jox traitement bi nga topp ko jëfandikoo ko. moo xam néew kàttan. moo xam ki nga xam ne néew kàttan da koo dal. wala ndoxum man yoom néew. wala ay sitam bàyyi wala awraam dellu. lu mu ci mën di doon ci wàllu woowu. insha allah rabbi am na garab yi koy saafara. macha allah hémorroïde nag moo xam bi ne ci biir wala bi ne ci biti. ki nga xam ne biiram day jooy bàyyi mel noonu. lu mu ci mën di doon it am na garab yoo xam bu ñëwee insha allah rabbi des na ko ci taxaw. macha allah ba ci nga xam dafa am ndoxum sitti. moo xam bi nga xam dafa ne ci biiram. di ko tàngal yaramam. wala bi ne ci biiram di xub aw yaramam. wala ki nga xam te ndoxum sitti itam li tax mu doy waar. bari na ko day jàmmal néew kàttan fekk ndoxum sitti rek moo ko jàpp. dëgg la loolu dafa nekk ci mbir moo xam ni. da cee laxasu. macha allah waaye lépp rek. insha allah rabbi am na ay traitement yoo xam boo ci jaaree. yàlla defal la ci ndam insha allah. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ànd bi ñu àndoon ak yow ci waxtaan bi muy jàmbaloo ci wàllum xam-xam waaye tamit muy jàmbaloo ci wàllum lasaraar waxtu bi nag daal nay jeex xanaa tey di la wax lan ngay daal di tàggatoo li nga xamante ne moom mooy mbokk internet yi. xanaa di sant yàlla suñu borom bu baax. di ñaan jàmm ci réew mi ak mépp réew moo xam ab jullit nga fa. amiin yaa rabbal di ñaan suñu borom saxal ñu ci jàmm ak njub. ndax lépp lu mën a am rek. ko ak njub lay tallu rek ñaare mën naa yàq wala itam am nga du yàgg. dëgg la kon yàlla ni yàlla jubal ba faaw. amiin yaa rabbal saxal ñu ci lu baax. amiin te itam lépp lu doomu aadama yëngu. muy lu baax. yàlla na ko saa borom defal ndam lu kawe. dëgg la ñi nga xam ne ñoo ne ci lalu hôpital yàlla na saa borom fëgg seen dënn ñu dellu seen njaboot. ñi bëgg mbir ak mu mbir mu mën doon muy lu baax yàlla na ko saa borom yombal. amiin yaa rabbal di wax axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci topp gi ñu àndoon ak yow wax dëgg fi yàlla ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Cinevox di leen jox nag dig daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup